Assalamualaikum dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV wooy leen di abonné ci chaîne bi di like vidéo yi di partager dina am solo jaa ngeen jëf mbokk yi dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di Amadou Ba nekk candidat wu président Macky Sall moom ministre bi le nag moom moo daal di nekk candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall daal di tànn waaye bu mu ko tànnee boobu ba léegi nag ma ngay gàllankoor ak ay tolof tolof ma ngi dal si kawam moom mi di Amadou Ba ndax kat nag am na ñu si bari ñoo xam ne ànduñoo ak moom depuis ñu tànn ko ba léegi sax ñu si bari dañoo mujj daal di génn fële nga xam ne nag moo di Benno Bokk Yaakaar wala sax APR daal di ne nag ànduñu mukk si tànn bi nga xam ne daal di nañ koy tànn kii di Amadou Ba. Lu ni mel nag moo waral ba ki nga xam ne sax moo di Aminata Touré doon dafa ab jàmmarloo ak kii di Pape Alé Niang fay xam le nag kii di Amadou Ba motul njiit moom amul benn compétence boo xam ne war naa mën a tax mu daal di nekk lii di président muy xam le na sax ne moom Amadou Ba moom moo ba mu duggee si politique sax dafa yàggulu te ministre bi nga xam ne nag tegal joxoon nañ ko naan amul dara loo xam ne daal teg na ko fii mu nekk loo xam ne ay révélation yoo xam ne kii di Aminata Touré daan na koy teg si ndodd kii di Amadou Ba.